jaa ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni si yéenay safoo di topp seen chaîne bi di Rewmi Net ñu dikk ak yéen ak lu doy waar lu xewee fële ca Mboro ci guddi altine jàpp talaata yamook 12 août 2025 ci këru ab benn commerçante ci commune bu zone des Niayes département de Tivaouane ay defkatu ñaawteef yoo xam ni dañoo armé wu woon ñoo fa daal di dugg daal di fay jëlee ab koppar gu takku lool ñu man ko xayma ci lu toll ci 8 millions ci suñu koppar ak benn oto ginnaaw bu ñu jëlee en otage ñu occupé woon boobule dëkkuwaay mu doonoon guddi altine jàpp talaata 12 août ay 3 heures du matin ab guddi gu metti woon lool ci quartier Mbaye Baye Pël de Mboro ci kër kile di madame Elisabeth Mbengue doon ab commerçante ca noone arme yi nga xamante ni si defkatu ñaawteef yooyu yoroon nañu ko bu ñuy amal bile ñaawteef ñu man ci wax lu mel ni fusil de chasse pistolet automatique machette maanaam jaasi lu ci mel ni itam coupe-coupe ak yeneen arme blanche yi nga xamante ni si ñoom defkatu ñaawteef yi yoroon nañu ko bi ñuy amal boobule jëf ginnaaw bu ñu encercler dëkkuwaayu madame Elisabeth defkatu ñaawteef yooyu dañoo daal di neutraliser lépp luy caméra de surveillance nekkoon ca boobule domicile yamuñu foofu rek daal di tirer ay coup de feu ci kaw jaww ji ngir instaurer terreur teg si itam jël en otage lu toll ci juróom-ñetti occupant yu dëkkoon ca boobule domicile ci kaw ay menaces yu ñu amal yu ñu def kile di madame Mbengue dafa rek daal di contrainte de remettre une somme de 8 millions ci suñu koppar ginnaaw ab versement bu mu amaloon ci Sobowa bu Dakar ca noonee ñoo ngi ñuy xamal ni yooyu defkatu ñaawteef jot nañoo yóbbu ab clé benn oto bu gris bi nga xam ni kile di monsieur Victorien Tandang Moko moom nekk itam chef de famille moom mi la nag defkatu ñaawteef yu dañu ko lijoté woon waaye itam placé woon ko ci coffre oto bile ca noone ñu ni xamal ni dañu ko abandonné ci sortie village bi bu ñu sukkandikoo ci ay sources policières alerté élément yu brigade territoriale yu Mboro te woon nañu fa xew-xew bile amee woon ngir effectuer lépp luy constatation d'usage ca noone ñoo ngi ñuy xamal ni ab l'enquête itam daal nañu koy tijji ngir mën a teg loxo yooyu la defkatu ñaawteef mu ngi noonu mu nekkoon lu ñu leen indiloon muy lu doy waar li nga xamante ni si moo amee woon fële ca Mboro ñu leen di rek ñaan saa su ne ngeen abonné partagé waaye tamit like jaaree fa rek jox leen dig daje ba beneen yoon incha allah.